jërëjëf jërëjëf ndax liñ doon ci bis bi ak it bokk gi ñu nangu ko bu baax kii dañoo bëgg waaw waaw mu wax li ci doon li nga bokk suñu baara doon fangok li nga bokk suñu Cheikh Diol yi mi ma jur fangok Cheikh Tidiane mii di doon barke suñu lépp am li mooy ñëw ji boole nañ ci ndax saa yu waxee dañ ko seen saa yu noppee ci suñu bàq dañ jox suñu seex di say ñaan bay tay kon moo tax ñu doon ñëw doon la siyaar ñaan yàlla nag secrétaire bi yàgg lool ci barke peut-être diñ ko kon ànd ak barke te seet buy barke saa yu Moussa ñëw day ñëw fi kanam kilifa gi di siyaar kon moo tax tey jii la boole ñu bokk ñu bokk nangu ko dañuy ñëw fi yow rek Serigne Cheikh Khalifa Mamour Diar ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax Mbàkke ñëwoon fii tey ci bis bu tedd bi bis bu màgg bi ànd ak Serigne Abou Mbàkke mi nga xam suñu mag la di doomu suñu Cheikh Doyole ak Cheikh Tidiane Diam mi nga xam moo ñu nekkal fii si département bi commune Mbàkke ñëw nag en tant que doom ku bokk si kër gi en tant que talibé nekk tamit député assemblée nationale nekk vice président groupe parlementaire bi nga xam ne président Abdoulaye Wade moom moo yor jiite parti bi groupe parlementaire liberté et démocratie du changement ñu ñëw fii si tànk mbégte ndax bis bi yàgg nañ fay ñëw heure bu jotee ñu ñëw ren nag mu tombé ak ay xéwal yu bëree bëri ndax ku fi daa ñëw boo ñëwee da nga am mbégte ci jumaa ji ñii mu yokk ak taxawaay bi ñu ko taxaw nit nag bu fekkente ni yàlla dafa dogal nga nekk si bopp bi nga gis ak yokkute kooku maanaam mbégte lay doon si njaboot gi yëpp ñu daal suñu xol sedd na ndax daaw ñëwoon nañ fi te gis na ni nii mbir mu yokk moom yàlla na la fi yàlla yàggal ndax xam nañ sa taxawaay ak sa pas-pas ak sa bëgg ak sa yaatal loolu ñoo tax heure boo xamante ni bis bi jot na rek da nga gis ñeneen ñu bees ñoo xamante ni du bokk ñu fi doon ñëw kooku nag ci yow la ñu ngi gën a am mbégte daal te gën a fetlu ko léegi te xam ñun àlli Sëriñ Tuubaa lan Sëriñ Tuubaa rek mooy ñor leen a ñoruñu ndax li Sëriñ Tuubaa defal suñu maam yi xam nañu ko kon mënu ñëw def lenn lu dul ci tànk yooyu suñu maam yi nekkoon ñu tege si liggéey Sëriñ Tuubaa rek kon dem ngeen ñaanal ñu bu baax a baax xam ne ay ndaw lan am nañ yéene lool ci dëkk bi ngir yàlla bu ñu mayee li ñuy wuti muy élection présidentielle yi comme candidat lañ si bu ñu jotee ci réew mi sensé en tant que doomu daara ndax nag damay wax ni soppi jot na ak doomu daara yi ndax comme 1968 ba léegi ñi ngi jox jàngkatu nasaraan yi bi yoon nag war nañoo isee doomu daara yi moo tax ma nekk candidat nekk seen candidat bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale ma te ñaanal ma ndax waaw Sëriñ Tuubaa rek moom moo tax ma may wut te bu ma amee yaakaar man mi dëkk si dëkk bi dinaa mën a gën defar keneen koo xam ne si àll ba la dëkk balaa dafa dëkk man mi dëkk si dëkk mu ma defar ko loolu rek mooy sama mbébét te day nit ku baax da ngay bëgg dara te suñu ambition mooy loolu rek bàkki moo tax ñu nekk candidat pour laaj réew mi si 2024 bu neexee yàlla nga ñaanal ñu baax yàlla na fi yàlla yàggal jërëjëf Mbacke jërëjëf عزمنا تجري من آلات ملوكا يقول لي كن فيكون منك شغلي بعمل قد رديت عنك ملكتني القرآن والعلوم لبثت بالجهول والعلم زغتني النفع